murit yi pas-pas yu am pësief yooyu dox ci pexe yu wóor lañ doon dox. léegi plan ay plan ak i pexe ci lañ nekk. taalibe gu ñuy moderne ab murit boo xam ne boo ko laajee kañ la gëj sëriñam du ko wax, du joxe addiye, jàpp na ne bokk ci daayira moom du programme am. murit boo xam ne yow la ngay damoo mooy man du ma jeexal crédit, foo ma fekk damay am plein connexion moom toujours maa ngi ak moom, saa yoo ma envoyé dinaa la wuyu, sama connexion du fay, mais cotisation zéro doo teg. te ñi dàq ñàkk a teg ñoo dàq kaas. 6000 lañ lay laaj wala 12000 nga joxe 5000 dese 7000 xotti mbub mu rafet xottil sa soxna jënd crédit ñëw di jéeg-jéegi te matuloo teg. wóote woon bisub sañse sant Sëñ Tuubaa la ñu wax. léegi bu ñu daje woon lamp yi tëkkul baas bi amut jàng amut dara xewut kon lu muy jariñati lu koy def finance. bokk na ci taalibe yi melo yi ñu am léegi mooy topp réseaux sociaux yi xasanteeg waxante lu ñaaw. léegi ragal yëpp laqatu nañ ci ginnaaw internet bi soppi sa profil def ko jigéen, ko wax nga commentaire, ko wax nga saaga, sa diine ne fi doo ko xam. xam ngeen ne faratay koor ñaar képp la, bari na koo xam ne fukki groupe bi wat sa juróom benn ci la bokk te xamul ci faratay diineem dara, boo ko ci laajee sax du ko xam. barki démb bu dama tukki woon dem bitim réew, hôtel bi ma nekk am ko ñëw di ma nuyu, ma dégg muy wax morom ji naan ko man de sa waay damay client bi daa ñëw di wax ak man may wakaal ba mu dem. xoolal loolu tukki ne ba bitim réew di waxaal ba bañ a jaay, boo ko defee ñaari yoon ak ñett toroxe fa dil si wat Sénégal naan sang leen ma bàyyi diw ñoom nañ ma raggal damaa war a dellu réew ma ndax damaa yàqule cat yee ma jàpp, fekk wakaal la ko yóbbee. booy wakaal bay jaay xanaa waxtu bi ngay jaay ci marchandise nga war a wakaal, te noonu la mel da ngay nuyu nit sax du la tal. xoolal li gën a soof dañuy gan day ñëw gane si la ñëw sa kër ngeen bokk toog ci salle bi du wax ak yow, sëgg di envoyé rek ak nangam. li gën a metti nag mooy ñëw seet si ma ba noppi waxoo man di waxtaan ak keneen ku fi néew, noonu lañ lay def bañ a wax ak yow di wax ak keneen ku fi nekkul, jël sunu temps bépp sànq ko ci pëcc xoo am. léegi xoolal li gën a yéeme da ngay gis ñoo xam ne duñ ay tiijaan duñ ay murit, ñooy monter ay son di xas murit ngir tiijaan mer wala ñuy xas tiijaan ngir murit mer. ay yàqkat lañ, ndax son bi ngay gis mu dal ci kaw murit yi jóg na lu tax ñu dal suñ kaw, wala mu dal ci kaw nangam, parce que am na ñoo xam ne duñu ay murit duñu ay tiijaan dunduñu tasawuf, te ni murit yi kole woo ñu ami sëriñ di liggéey naqari na leen. am na ñoo xam ne tubaab yi leen ngemm ñu ne seen ginnaaw ngir ñëw bëgg a xeex yoonu murit, ndax tubaab yi nee na noonu yoonu murit dafa mel ni toq diw day wala ngaan gën a yaatu. tubaab yi dañuy réunion waxtu wu ne di wax ne fekk 50 ans nuñ mel ba mën a kar yoonu murit, te yoonu murit sëñ Tuubaa nee na bët na du taxaw, bët na du taxaw. lu tax yoonu murit day gën a avancé di gën a jëm kanam mooy waxtu wu nekk lu ne lu ñëw lu mujj a ñëw gën a yéeme. te lu baax sëñ Tuubaa nee na ñu baax ñi li ñuy bëgg ci yàlla ba di ko wuti loola mooy jëm si ci man Ahmadou Bamba yan xaadu li kullama raamal kiraamu mun a ñu baax ñi li ñu bëgg ba di ko wuti sëñ Tuubaa nee na loolooy ñëw ci man. barki démb dégg nga 37 milliards sëñ Muntaxa Mbakke wax ne day def université 37 milliards déggoo ko fenn. Cheikh Seydil Maxtaar yokk jumaa ji jumaay Ndakaaru waxtu wu nekk murit ñu ngi ci projet, waxtu wu ne murit ñaa ngi liggéey, murit yaa ngi jëm kër. demal ci bitim réew foo dem kër sëñ Tuubaa nga fay fekk. demal Europe, demal Asie, demal Afrique, demal Amérique, les 5 continents foo dem fekk fa kër si Amadou Bamba. ay kër sax léegi-léegi da ngay dem ci réew moo xam ne ay kër yi sëñ Tuubaa moo fay nekk. loolu doxinu yoonu murit ci gaawaayam moo ko war. am ñu loolu naqare nag ñu jóg bëgg cee taxaw. mag ñi daw ñu wax déet, mag ñi benn genre lañ amoon mooy lu sëñ Tuubaa bëgg dana am, lu ma sant danaa ko def. loolu la mag ñi amoon. noonu ñu meloon ci jamono ñoom doon ko dundee, moo xam muy góor ñi moo xam muy jigéen ñi. na nga xam ne ni jàmbaar yu jigéen góor amee woon ci kër sëñ Tuubaa la jàmbaar yu jigéen amoon ci kër sëñ Tuubaa. ay jàmbaar dañoo amoon ci kër sëñ Tuubaa yoo xam dañ daan jëf di joxe addiye di nangoo jaamu yàlla am melo yi gën a mat ci biir kër sëñ Tuubaa. noonu góor ñi meloon jigéen ñi dañoo meloon noonu. waaye léegi jamono ñëw nag andi soppi melo, léegi jikko yàqu, nit ñi bañante
bokk gi dagg yiiw yàqu ngëneel dagg léegi bala ngaa bég da ngaa yàq sa derub nawle wax ci moom lu ñaaw yàqub deram te xamaloo ko dara te alxuraan tere ko sëñ Tuubaa tere ko sëñ Tuubaa nee na yittewoo ay bi jàmboor ak xol bu wow ci bañ dëgg ak néew kersa ak gudd mébét sëñ Tuubaa nee na day yàq jëfi ab jàmm ak bëgg adduna melo yooyu amoon tey adduna doon ko dund góor mel ni jigéen mel ni léegi loolu la ñu changé léegi ndaw li toll ci war a xam ne ndawul taalibe la am na lu ko war changé na jigéen ji war a xam loolu changé na responsabilité yi ñu war a jël bu njëkk bàyyi mooy jiitu yaay topp ca doom mujj lu bàyyi ma sa wax ci kër yaay ji na loolu mooy am bàyyi doom ji na loolu mooy léegi dañoo l'envers jamono tourné ko léegi doomay jiitu yaay topp ci bàyyi ne ca ginnaaw fi ne bari na bàyyi boo gis ci kër waaw dong la mën a féetewoo lu doom ji bëgg na moom la bëgg danaa ci wax ak maire bi na ko d'accord bu ñëwee ne borom kër bi saa doom ji lu mu bëgg dana am mu ne ko fekk naa leen ci te sa yàlla min gay daana wax ne nit ko amul kilifa mën naa am li muy wut waaye du yàgg ak moom nit ko amul kilifa mën naa am li muy wut waaye du yàgg ak moom ku am kilifa mën naa yéex a am lu muy wut waaye bu ko amee du tàggoog moom boo amee kilifa man ngay wut mu jafe lool waaye boo ca jotee duutoo ko ñàkk boo amul kilifa nag man nga ne bëreet dal ca waaye doo ko mujje moo tax am kilifa yi li am solo boo ko amee am nga solo boo ko amul amoo solo ku wéeruwul yomb ba baax pas-pas boobu mag ñi baax ñi amoon di ko liggéeyalee Cheikhul Khadim sëñ Touba waxoon na soppi googu dana ñëw ci jamono waxoon na it ne adduna dana indi beneen melo bu bokkul ak melokaan wii nuy dunde te bu boobaa koo jàpp ne boo nee ko lii baaxut danaan la ñëpp a koy def in qulta lahu hada haram yaqul laka hada la yaqdiru ahad an yatrukuhu lan jamia annas yafalunahu boo nee ko sa waay lii baaxut danaan la lu xew la ñëpp a koy def xanaa gisoo diw xanaa gisoo diw xanaa gisoo diw te sëñ Tuubaa ne bu nee nañ boole ñoo ñëpp yóbbu sawara boo sañoon doo ca bokk diw def na ko diw def na ko diw def na ko melo yooyu mag ñu baax ñu doon dund nga xam ne xoola gànnaar xoola céyeen xoola njaareem kolkolub cere nga bu pep kibéeru setal ak ndox moom la mag ñi daan am boo ko jàllalee boo ko amaatee waxtu waa dir si ci ëllëg sa te doxul seen digganteeg pas-pas bu dëgër téeméeri rakk dañ ko daan nafila di yenu aw say sëñ Modou Aminta Fall sëñ Moustapha Fall nettali na ma ne ma koy laaj say woowu ñuy wax ne Cheikh Ibrahima Fall da ko taxanoon ci Daaru Salaam mooy sayam wu diis woowu nee na da ko taxan ba noppi yëkkati attanul say wi diis gan ne Cheikh Ibrahima Fall na ko du ci say wi du ci sëñ Bàmba ma koy yëg ci man mii la delluwaat taxani lu toll ni say wi teloon takkaat ko ci Cheikh Ibrahima Fall daan na du ci say wi du ci sëñ Bàmba ma koy yëg ci man mii la dellu ginnaaw mbëkk say wi mu tege ci bopp bi mu dukkat wuti Daaru Salaam xoola boobu pas-pas ci ñoom buñ dogoo ci ne nangam dana am kenn mënta tee loolu am sëñ Touba daana wax ne Ibrahima Fall li ko tax a raw déet mës a génn ci làmmiñam tàbbi sama nopp mës ta wax sëñ Touba déet moo tax daana wax ne moom Cheikh Ibrahima Fall ni ma waa barsàq xamee bu ma ni waa adduna xamee woon lu waaye liggéey jox ma te ci yoonu liggéeyal sëriñ Touba rek la jaar ngir loolu maanaam kenn moom bari na ñoo xam ne jàpp nañ ne araamut garaawut te mooy tuxal xabaar bu la leerul marché ba ngay jógee ak sam ndugg dégg ca beneen koñ ba maanaam mbaar ya bu dee mbaar ya fi place ji li nga nekk ngay duggee déggub xeex ca mbaar ya ca fa sareet yi te gisoo ko fekkee woo agsi nag billaay tey xaw ma lu may dugg ay diw rey na ko lam ko dóoru xeex ba am ko jóge ca taximaan ñu laaj ko mun a xeex amu fa dañ doon xuloo nga ne ah man de Mati Njaay mii moo ma doon wax naan xeex ba te waxoo woon ne Mati Njaay yow yaa joxe information insisté ci nag
xeex ba ca mbaar yi billaay damaa daw mbaar yi ñëpp kenn xaju fa ñëpp a daw ndax xeex bu metti ba fa am te dara amu fa joxe xibaar wax lu leeru wax lu du dëgg xoolal ni mu xewee léegi Sénégal ngay xëy gis suba teel ñu joxe information balaa ngoon ñu sensé war surtout ci réseaux sociaux yi